sa jàpp toj nga jàpp day fay dem ba def lay sauver ci moom parce que doole bi mu waroon am ci yow dootu ko am pour nga bàyyi ko xel parce que am na ci rab yoo xam ni boo jullee daf koy sonal maanaam booy likam mu ngi koy sonal boo kàbbaree waxatuñ ko boo commencé tari yaa ngi koy lakk ci sa biir yaram te yëguloo ko moom it day def kémte lay kàttan pour loolu du mat parce que dina am niveau boo xam ni boo fa xasee àgg sa diggante ak sa borom moom mënatul ci yow dara léegi nag dafay def kémte lay kàttan loolu tax mbaax yombul mais bu àggee yow foofu gën koo dëgër bopp fu sa jàpp tojee demal jàpp bu yàggee léegi rek nga mucc ci loolu incha allah kénte nag feex maa ngi Thiam Faramareen waa Thiam waaye yow moom ndeysaan kooku sama xarit la macha allah Thiam Faramareen Gambi nit ku baax a baax macha allah Gambi moom namm nañ ma nga xam naa incha allahu rabbi léegi rek ci kàttanu yàlla fay la amin yaa rabbi léegi ma gént Ousmane Sonko décédé Cheikh bi sa gént boobu doy na waarti gént yoo xam ne bul koo bañ koo faral di nettali te génne sarax moo gën parce que du gént yëpp la ñuy nettali aussi bu décédé génne sama coro boo génne sa coro bi kay da nga koy génne rek sama papier moo réer nan lay def ba mu feeñ waaw amul problème léegi da ngay message ci numéro bi ci numéro bi ngay message comme ça après amul problème 78 181 67 18 78 181 67 18 boo ci messager rek di ma jot incha allahu rabbi te kon yal na yàlla fay la amin yaa rabbi kon nag comme niñ leen ko waxee woon rek buñ ci amee focus gu tuuti rek defal leen ko comme des fois mun nga wàcc doo am jot wala nekk ci yëf yeeg yooyu na leen yàlla defal jàmm defal ñu ko yàlla dooli leen sutura ñu amul borom kër yàlla ñam borom kër àndandoo bu bon mu tee leen a sëy par exemple di tàggal seen xol di dugg seen digganteeg nit ñi di leen def yaram buy tàyyel ku bëgg bu ñëwee ñu dàq yàlla na leen yàlla tàkkaleeg àndandoo boobu ci barke yonent bi ñi nga xam ne nag dañ leen liggéey bu bon par exemple dootu leen am na ñoo xam dañ leen di doot ci kër 78 181 par exemple cat def sonal parce que cat baaxul bëri na xale jigéen yoo xam ni cat moo leen téye parce que des fois nga gis nit ni la mënuma téye dara lu ma am mu dem fekk loolu cat bu bon daf koy def pour nga bàyyi xel loola léegi nag cat moom def nañ ay sarax ci biir page bi dee leen koy faral di génne parce que cat day njatt ku ne cat lu mu mënul it amul pour ngeen bàyyi ko xel am na ci ñoo xam ne seen avenir tey lu ko téye cat la am ci ñoo xam ne tey li tax mënuñoo bouger fi ñu nekk cat la am ci ñoo xam ne tey li tax mënuñoo jëflanteeg nit sax mu sotti cat la parce que lu ñu yaakaar mu tas mu indil leen defal leen loxo bu bët du yem foofu mais daf leen di indilaat en plus it yaram buy faral di tàyyal kooku cat daf koy def kon nag def leen sarax bi ci page bi wax nañ ko pour cat it am na sarax buñ ci def it pour wàllu liggéey ak rab le fait que boo ko defee yàlla dina la dimbali nga continuer dem faju ji asalaamaaleykum wa rahmatullah